بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أنهيت تهيئي إلى ما تحب وترضى حقيقة بك في يوم سبتي. السلام عليكم waa réew mi jullit yi ginnaaw ziaru xalifa bi ak catholique yi dama ñëw di jéggulu ci gaawu bi ci mbirum xale yi doxin wi ci bis bi xale yi dañoo xër rek ba ñëw di doxalee nii sama nataal bee ca Masalik gënewul nii muy jéggulu sëriñ bi di jéggulu waa Masalik donte murid yépp bokk Masalik waaye am na loo xamante ni bii duy teggin te loolu doonul lu ma yi digal kenn moo tax ba ma demee itam ba gis leen dama daldi wëlbatiku ngir bañ ñu jam leen di jégalu waa Masalik ak jëwriñ ja lii laa indi di ko fi teg gën a xeebu di ubaydun bu suufee moo tax kàddu yi mënta ñàkk ngir suufe dëgg la tey xale yi dañoo xër ngir 11 novembre bi nag daa jar xër ndax ku tedd ki la mu daj ci tukki bi ñun ñëpp ko xam def na ko fële ci téere bi bu jooy jotee ñun ñëpp noo war a jooy waaw waaye bu reyee jotee ñun ñëpp noo war a muñ waaw dem nga ak lam fa daj dëgg la metti na waaye ba mu jotee ak payam mbir yi sedd na mu tasaare ko ci ñun ñëpp waaw ñëpp yi noos ku nekk rek ak sa façon waaye yaa ngi noos waaw ñuy jégalu ñëpp di balu ñëpp àq ndax itam nag am na ci loo xam ni day àq ki waral lépp moom dafa xam ñëpp waaw xam lépp itam ba noppi ràññee ñëpp ba fi amani la